illallah ndax moo naa tax ku nekk wàcc laa ilaha waaye dëkku ngeen ko ànd ak seen Pastef ba naa ji fendalaat ko ne loolu mooy jëfi taalibe ne yàlla na yàlla fay ci fay mbetteel nee na sant na bu baax ne yàlla ku ne am ndam ne jërë ngeen jëf dalal leen doon na doon Touba Fall fii ci Belel ngeen dégg kàddu yooyu xam ne ñoo ngi fii tey si Touba Fall ñu gën koo xamee si Belel Fall fii si tool yi si Cheikh Fall Koum Ndigali maanaam ñoo ngi fi mbayum gerte ñu koy wax defaraat bi tey fii si Touba Fall ci dëkku sëñ Cheikh Ndigal Fall nga xam ne tey dara ñuru ko liggéey rek moom la gëm liggéey rek moom la naagam sëñ Cheikh Ndigal Fall foo dem rek ci àll bi di nga ko fa fekk ak gëm liggéey ak fonk liggéey ak gëm liggéey si barke moom Cheikh Fall Lamp waaw mbooloo maa ngi leen di yeewi man mii damay dem nii Dakar dama leen doon jàppale waaye sama liggéey taxawul fële waaye nag liggéey bi daa neex sama xol sedd ci ngeen waajalaat àjjuma ji ñu fonkuwaat ko nii waaw ma ñëwaat yàgg bi te wér Fall yàggal te wér barke maam Cheikh Fall amiin Fall yaa am nañ fi gën a yàgg barke maam Cheikh amiin yàggal te wér jërëjëf Fall man de bàyyi góor na ngeen waajaat te ñëwaat doo dund doyul bu àjjuma na ngeen waajaat te ñëwaat ñu def ko ni ñu ko defe woon doo dund doyul Fall